barke yow mal xuloo jël basar man damaa bokk ak ñii nan wax la fi nekk rek ba dama leen di laaj ba xam man damaa bokk ak maama yii nii di wër di fen di nettali waxal rek wax leen rek newoon naa leen match tey bi du mburaake la barke yow mal xiyaam nii laa leen ko waxee woon classement bu yàgg bee ñëwaat 4-5-1 barke yow mal xuloo jël basar xool leen lii maanaam man gis nga man sarax yi may joxe fekk yéen a ko respecté barke yow mal xiyaam ndam rek sarax yi may génnee di ko joxe fekk yéen a ko respecté laa lay wax nii ndam rek newoon naa leen lii képp mooy tax Sénégal jël li nga xamante ni maanaam gañ a match bi waa abano stress wut lum dëpp ci bopp bi maanaam leel bañ a feeñ fenn rek ndam day daal di am joueurs yi lekk lu woyof maanaam ceeb ak la cay dem ñu bàyyi ko newoon naa leen match bi du mburaake la Sénégal benn gisal lii ne da kiona 3-0 newoon naa leen dee bari ay bii newoon naa leen na ma li ba Chine taseeg Inde barke yow mal xiyaam nii la kaa bi demee man nan ma yeex a vaar de pour man xërisatu noonu nan ma yeex a vaar barke yow mal xiyaam te ba muy teela newoon naa leen match bi du mburaake la waaye nag bii xeeb naa ko nag bii xeeb naa ko occasion yi bari na ratement yi métti na nen dak coono ma ne occasion yi bari na ratement yi métti na ñaata occasion ngeen raté presque 45-0 yi ma déclaré woon raté ngeen ko ci occasion bëgguma lii nag bëgguma lii teg leen ko ci yoon maanaam teg leen ko ci yoon daal voilà macha allah kontaan continué fo gis boo ko jolle dañuy ànd ak xëri rek barke yow mal xiyaam di leen ànd ak xëri ma leen di jox lu xoolal lu wér te wóor newoon naa leen gis ngeen match bi lenn lay bañ aba no stress bu jëleb leela mbut lum ca dëpp barke yow mal xiyaam ndam day dikk maaman yi ci réew mi man lu te mënuñu dara buñ tëjee seen gémmiñ yi moo tax tey dama leen teel a jootu parce que ñuul kukku laa leen war xawoon naan dañuy waaye dañuy gaña waay mi ngi noonu wax dëgg yàlla 3-0 voilà 3-0 newoon naa leen match bi day bari bii maak fooxoon nag maa ne woon match bi day bari bii de waaye nag xaw naa fen tuuti rek ndax dama ni match bi maanaam gis naa ci ñaari bii damaa xamul ne ko koy dugal waaye ñaari bii dugg na rek mu maatane maaman bi nga xamante ne danaan Sénégal assuré naat am match bu ne 3 bii ñuy dóor wala ñuy niil man ñaar laa tànnan waaye déedéet benn tege na ca sax bonus la après match bi ci biir match bi xam nga rek bi mu commencé kii xam nga match bi gën a métti daal maanaam gën a koroño la ma xam ne dara war naa mën a amaat voilà ci laa am nu ma def rek waaw nii la demee kontaan continuer focus boo ko jolle encore une fois coupe la ñu soxla les lions barke yow mal xiyaam maanaam ren je ne veux pas que le lion pleure bëgguma gaynde gi jooy ren damaa bëgg gaynde gi ŋëx maanaam am ndam Sénégal ci boppam dañoo soxla coupe d'Afrique bi encore une fois daal voilà yii daal buñ ko defee macha allah maanaam maama ni tëj seen gémmiñ maanaam lu waay gisit tëjal sa keblon te noppi ndax cat daa gaaw comprendre ngeen fekk maama ni yaa ngi noppi ci match yi dañuy gañe abano stress ab leelam na koy muur jeex na lii de buñ ko defee am ndam macha allah kontaan continuer focus boo ko jolle voilà di ngeen may yeex a vaar di ngeen may yeex a vaar de non man score exact man de fi mu ne léegi ma yéeg sax commencé joxe score exact parce que newoon naa leen match bii ma gis classement bu yàgg bi 4-5-1 la bay Pape Thiaw teg voilà joueurs yi football bu mucc ayant du ma fi nekk di citer ay joueurs mais macha allah vous avez fait une excellente match astafurlah vous avez fait une excellente match ci fair play yokku cere dolli ñeex voilà c'est ça qu'on voulons et vous avez les faits ci fair play voilà lii lañ bëggoon def ngeen ko ku corriger yaa xam